Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu borom di ñu defal jaamu fi ñu mën a nekk. Sunu xikma bi tey day wax ne ma atyaba dunya ida tasaafat alqulub wadaat li baadiha bi gufraani dunub wa tajammalat axlaaquha bi xusni al uslub jaala allahu sayrana fi xayri durub. nee na gisuma lu gën a neex àdduna te gën koo teey su fekkoon ne xol yi dañoo bokk benn rang, bokk bëgg lu baax, bokk fi ñuy jëm, ku nekk sell ngir moroomam, waaye kenn ku ne ci ñoom it di ñaanal moroomam njéggalul bàkkaar, waaye tamit kenn ku nekk rafetal ay jikkoom te jaare ko ci yoon bi gën a rafet, système bi gën a jekk. mu ne kon àddina duma gis lu ko gën a neex. daal di ciy teg ak ñaan nag yenn yàlla def suñu dox yépp mu nekk ci yoon bi gën ci yoon yi. mbokk mi waxi mébét la wax, xikma bi waxi mébét loo xam ne su ko xol yi meloon, nit ñi mel ni rek, kon àdduna day neex te du am benn jafe-jafe. waaw mu ne daal su fekkoon te ne xol yi dañoo bokk benn ransi, bokk bëgg lu baax, bokk bañ lu bon rek, kenn benn xol bu ne sell set wecc di gëm ak moroomam, nga xam ne jikkoy mbuxum yépp du am, ay worak, ay tricheek, ay njistalak, ay naafeq ak yooyu yépp du am, duñ ca yam, waaye xol bu ci nekk wala boroom xol bu ci ne di ñaanal moroomam njëggalul bàkkaar. yemuñu ca, waaye kenn ku nekk rafetal ay jikkoom di jaareek moroomam ci système bi gën a rafet. mu ne kon àdduna du gis lu koy gën a neex, te wax na dëgg. yenn yàlla defal ñu suñu dox bu ñuy dox ci àdduna yépp mu nekk ci kaw yoon yi gën ci yoon yi, tege ci njub, tege ci mbaax, tege ci sell, tege ci am lante yéene yu rafet. ay melokaan la yoo xam ne yombul, waaye ku ko mos xam ne mooy maye xel mu dal, te mooy maye dund gu teey, mooy maye itam àdduna ju neex ak alaaxira ju neex. yal na ñu yàlla defal suturaak tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, bañ mën a sellal suñuy xol ñeel suñuy moroomi jullit te bokk ak ñoom bëgg lu baax, waaye bañ mën a ñaanal suñu mbokki jullit yépp njéggalul bàkkaar, ba ñu mën a rafetal suñuy jikko ba suñu système de vie nekk yoon defin bu jekk, waaye di ñaan suñu boroom it mu di ñu dimbali ba suñu dox bi yépp rek di tege ci kaw yoon bi gën a jub te mooy as-siraatul mustaqim. ñu ngi jéggulu bu baax di sant di gërëm. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.